mais di ñëwaat ci yeneen éclaircissement boo leen seetloo nag Macky Sall li mu bëgg def mooy manifestation ànd sàmm jikko yi le 20 bi nga xam ne jël nañ ko 20 février bii di ñëw si biir wax ji dafa mel ni ku bëgg a interdire manifestation boobu waaye dina mel ni mbàccum gerte waaw parce que li muy def nii mooy jaaxle na ba pare invité na mi ngi wut fu mu làqatu pour interdire manifestation le 20 bi waaye ñun ñu ngi fi na ko Sénégalais yi préparé le 20 incha allahu rabbi képp ku contre homosexualité na nga ñëw ñun criminaliser lañ la wax dañ ne la nga criminaliser ko li coono bi muy daj nii criminaliser ko gën a yomb criminaliser yow loi bu nekk dugal nga ko fi ay loi d'habilitation criminaliser viol criminaliser ay vol bétail criminaliser lu nekk ñu ne la criminaliser góor jigéen nga ni tey nga dee débat bu ne nga indi ko fi imam bu ne nga wax ko këyit bu ne nga génnee ko wax bu ne ngeen wax ko luy problème bi c'est quoi le problème lu tax mu war a nekk débat war a nekk problème criminaliser homosexualité lii lan la ni donc Sénégalais yi nañu réfléchir bu ñu nax amuñu kenn ku ñuy nax fi ne nii nit ñi dañoo yeewu mais il faut ñu wax ak sëriñu daara yi wax ak kilifa diine yi wax ak waa jàngu bi wax ak ñi nga xam ñooy jàng alxuraan ñu ne bu ñu leen nax homme de valeur yi nga xam ñoo taxaw ci dëkk bi fi ne nii fas yéene jël réew mi teg ko ci yoon taxaw ba dëggal seen bopp bu ñu leen nax bu leen kenn nax te buñ dem di nax kenn koo xamante ni day taxaw di ñu seetal nañ ñu bàyyi nag ñu ànd ak Macky Sall jàkkaarloog moom samp xeex ba jëlee fi ngóor jigéen jëlee fi prostitution jëlee fi jaay sàngara jullit yi jëlee fi yu baree yoo xamante ni tey diine bi bëggu ko diine yi bëgguñ ko loolu lañ bëgg mu dañ